bu arbitre nee par. yaakaar naa da ngay ñibbi ngay gën a bëgg ka taxaw de. kon du ci dara du ci doole du ci fit du ci dara. non foofu moom wax dëgg yàlla moom Siteu moom wax dëgg yàlla foofu moom sama mbokku séeréer la moom wax dëgg yàlla mais di ko wax di courage quoi. mais tey ak ni mu ñëwee nii indi xatar bi ñu bari jàpp ni dafa am lu mu mën a jaay Balla Gaye c'est-à-dire que ci communication ci changer wax tey noo ko gisee. non xam nga jàmbaar Siteu jàmbaar la gis nga jàmbaar. jàmbaar boo nga waxoon tey ngay dee sax mu leer na ko day dee tey faa mu fee mu def ay affaire mais moom moo la gën a. mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Zane di coach boo xamante ne wax dëgg fa ràññee ngeen ko bu baax ci ñi nga xamante ne moom mooy ci biir mbër yi waaye rawatina si askanu làmb tey nag ñu fas yéene si moom waxtaanee li nga xamante ne moom mooy làmb ndax nag day jàmbaar loolu te ràññee nañ ko bu baax ci ay ponkal yoo xamante ne fii tey bu ñu leen dee tudd bokk na ci moom mi nga xamante ne moom moo nekk seen ginnaaw mën naa ci citer kenn sax ku ci mel ni Ama Baldé moom daan na koy entraîner waaye tamit ku ci mel ni Franc jaar na ci ay loxoom mu doon coach boo xamante ne fii képp kuy mbër bàyyi ko xel Zane maa ngi lay nuyu. waa ñu ngi lay fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm te di kontaan te di leen dalal jàmm daal. ayca Zane mi ngi noonu waxtaan bi dañ koy daal di tàmbalee ci li nga xamante ne moom mooy diggante Franc ak ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé mu doon ñaari mbër yoo xamante ne ku nekk jaar ni si say loxo ku nekk fekk na la diñe nga am noo def ak moom tey combat boobu bi nga ko yëgee noonu nan la def en tant que coach. waaw combat ba mu ko yëgee yaakaar naa ne kon comme yeneen combat yu fi jaar rek parce que Franc champion la Ama Baldé champion la parce que ñoom ñaar ñëpp am na lu ma xam si ñoom parce que su ma nee am na lu ma xam si ñoom entraînement laa leen xamee parce que Franc daan na ma fekk dinya boobu sax yaakaar naa ne donte mi ngi gën a nekk xale di ñëw dinya waaw di ko ñaaxanteeg gars yi di fa entraîné lu metti Ama Baldé même chose Ama Baldé moom tamit koo xam-xam ne moom dinya moom mën nañ ne moo ko moom parce que dañ daan fekk foofu ñëw ut ay peel ay rato xàll dindi garga mboose yi may saa ngay dindi garga mboose yeew génn mu daw dàqanteeg yeew bi xam nga Ama moom ay yeew moom yooyu daa bëgg ay yeew genre yooyu waaw yaakaar naa ne moom ñoom ñaar ñëpp daal ay sportif lañ te ay champion lañ te ay jàmbaar lañ. tey mu doon combat boo xamante ni combat bu askan bi yàkkamte la boo xoolee sax ñoom ñaar dañu mel ni dañu xiifante tey combat boobu noonu balaa muy ñëw ci ki nga xamante ne moom ngay jàpp ne moom mooy favori donte sax doo ko wax tey combat boobu noonu tey jàpp nga ni combat la lay doon combat bu gaaw lay doon wala combat la boo xamante ni tey dina am xeex ba pare dina am bëri. waaw xam nga làmb gars yi dañoo faral bu ñuy wax ci làmb dañuy gaaw a wax parce que làmb dañ ne reenu ñàmbi la kenn xamul fu muy kiiwee parce que làmb lépp loo ci wax rek na ko xam parce que ñaari sportif la ñoom dañoo dem préparer nañ lépp bu gaawee ñoom dañuy pare bu yéexee dañuy pare parce que physiquement dañuy liggéey mentalement tamit mbër yi dañ koy am ñoom ñëpp dañuy am ay coach yoo xamante ne ak encadrement ay staff yu baax yoo xamante ne dañ leen di wax làmb ji bu duree nii ngay def bu duree wu nii ngay def làmb ji nag mën nañ ne nag mën na doon làmb joo xam ne tamit làmb ju gaaw la parce que Franc moom mbëru simple la yaakaar naa ne xeex bi du fa yàgg même buy xeex sax du doon loo xamante ne vraiment li muy gëm la lu koy wane mooy ñoom ñaar xaw nañ laale parce que Ama moom ni muy ñëwee mooy booy bi grand mag grand la du mag moom dafiy jóge quoi booy bi dafiy jóge te mbëru simple nag kenn du ne ko dafiy jóge parce que mbëru simple moom mën a taxaw di bëree 17h ba 20h di bëri 17h ba 20h dafa am patience kon bu fekkee da nga ko fekk da nga ko fiy jëlee rek mën nga am surprise Ama daal moom lu mu koy digal mooy mbëru simple lay bëreel bu dee Ama bu dee Franc dafa bëgg simple na ko Ama wane maa la gën a bëgg simple bu dafa bëgg xeex na ko Ama wane maa la gën a bëgg xeex noonu ngay bëreeg leen mbëru lutte simple waaye mbëru lutte simple boo taxaw ne dafay jóge daar ba amul sens da lay daan. parce que ñu bari jàpp nañu ne Ama Baldé ni mu ñëwee ne ak li mu wane ci signature de contrat yi jàpp nañu bu fekkee moom la yóbbu ci làmb ji mën naa bañ a baax ci moom. waaw mais lu ñëpp wax mooy dëgg parce que comme ni ma la wax nee naa la mbëru simple doo ñëw ne da nga fiy jóge non mbëru simple da ngay mën a di naxante ak moom di xeex ak moom ba mu xàddi nga mën ko daan mais mbëru simple bu ñëwee automatiquement dem chargé ci kawam daw chargé wu ci kawam comme ni mu chargé ci kawam keroog jékki-jékki rek daw màmm ci kawam day wàcc suuf jël la làmb ji jeex boo gisee
Reug Reug Sa Thiès Reug Reug Sa Thiès boo gisee Sa Thiès lu tax sax mu gën a mën a manipuler Reug Reug sax parce que daf ko dugal ay coups dóor na ko ay coups ba mu xaw a jaxasoo bëri simple moom faa nga xaw ko dóor ay coups mu xaw a jaxasoo waaw mu xaw a jaxasoo tuuti nga soog a mën a bëri ak moom waaw dóor ay coups xeex ak moom mu xaw a jaxasoo tuuti nga mën ko daan mais boo ñëw automatiquement bu ko fa jëlee moom vraiment yaakaar naa day xaw a metti mais jàpp nga ni combat bi amul favori ci ñoom ñaar. non non donte Ama Baldé laale na ak Modou Lo Ama Baldé ni normalement non kii jaar naa ci grand ak est-ce que jàppul wala favori wu ci am. non non amul favori xam nga moo tax amul favori li Ama daj ci arène moom la Franc daj ci lutte simple bi ñu bëri nag duñ suivre lutte simple ñu bëri nag arène rek la ñuy suivre mais lutte simple da nga doon xool François da doon bëri ak ay Caaka Fay ay Serigne Ndiaye 2 ay Reug Reug ñoo ñëpp doole bu nekk ci Ama mi ngi ci ñoom bëri bu nekk ci Ama mi ngi ci ñoom kon Ama xëy na ñu ngi ko gis ci làmb ji mi ngi def ay preuve am mais Franc tamit mi ngi woon ci lutte simple def ay preuve am te lutte simple bi ñu dangereux ñoo fa nekk kon man gisuma favori 50-50 la ku ne mën na daan sa morom. ku ne mën na daan sa morom. kon jàpp nga ni combat bi amul favori. non combat yi man aw ma ci favori. aw ma ci favori man dama jàpp ne combat bi ku nekk mën na daan sa morom. te làmb ku la ëpp avantage tamit mooy koo xamante ne day compétir. nañ ci bàyyi xel. kuy compétir Ama Baldé donte day liggéey day entraîné man am naa ci lu ma leer am naa ci ay preuve dafa ñeme entraînement ba pare jàmbaar la dafa am fit du ragal jàmbaar la mais nag François xale la boo xamante ne yaakaar naa ne dafa bëgg na am kër ci làmb bëgg na am ay teranga ci làmb kon yaakaar naa ne moom tamit kenn du ko gën a bëgg bés bi waaw. ci mi ngi noonu loolu ponk la boo xamante ne mënu woon a ñàkk ñu daal koy waxtaanee ci diggante combat bi nga xamante ni moom moo am ci Ama Baldé ak Franc keroog nga gis seen ci signature bi ñu am na ñu doxalee léeg-léeg ñu raak léeg-léeg ñu xeex mel ni ko xiifante tey loolu di conseil ñoom ñaar. waaw xam nga làmb ñu bëri bu ñu gisee détails yooyu rek dañuy commencé wax non lii warul am gis nga ñaari athlète yu daje entraîné ba am doole wóolu sa bopp foofu moom leen rek moo mën a am nga leen di séparer. mais boo xoolee américains yi bu ñu def signature sax pinsa ngi ñu buuxante wala ñu dóorante loolu du dara ci sport. kon yàqul làmb. non yàqul làmb mais gars ñoo koy gën a organiser rek di jël mbëri di leen gën a may distance. kay bu toogee fee kii toog fii bu jaree sax ñu am ay sécurité yu taxaw ci diggante bi ñu taxaw ci diggante bi. parce que ñaari athlètes yoo xamante ne ñoom ñaar ñoo war a laale. ku jekk sa morom rey. parce que làmb sa licence dem assurance de. jël waaw boo deewee kan la ñuy woo. waaw kon xam nga loolu. mën nañ la dóor ci stade bi nga ne club ñu yab la ci sapeur yóbbu ah boobaa yaay perte parce que yaa ko signé kon yaakaar naa ne loolu mënul ñàkk ci làmb ñaari ponkal bu ñu dajee yaakaar naa ne loolu mënul ñàkk ci làmb. mënul ñàkk ci làmb. mais jàpp ne am na dara lu mu mën a yàq ci côté supporter wala ci côté image bi nga xamante ne moom mooy image làmb parce que ñu bëri jàpp nañ ni noonu làmb dañ naan boo waxee làmb rek ñu ni violence. waaw xam nga violence nawetaan moo ëpp violence fuuf làmb fuuf sax parce que gis nga supporter yi. il faut que ñu leen di limiter ci signature yi ñu bañ a ñëw nañ jël mbër mi convoqué ko moom ménager wam ak coacham mbër bu nekk ménager ak coacham parce que boo jëlee tey benn hôtel wala benn foo xam ne dafa am ay verre am ay affaire nga bëgg fa mobilisation bu bëri day indi problème mais convoqué mbër bi entraîneur am coach du xeex ak coacham moroom coacham boo xoolee làmb ji dañuy daan mbër sax ñaari course yi akalante benn course mooy dem jëli mbër bee ne ko demal nga féliciter mbër wala nga encourager mbër mi course duñu xeex ménager duñu xeex mais da ngay dégg supporter ñuy xeex mais supporter nañ bàyyi ba làmb ja ñëw seetaan mais signature yi nañ ko bàyyi ak mbër yi waaw. mi ngi noonu dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne nag moom mooy diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu coow li bari na ci combat boobu. waaw loolu nag dañu naan cooli ci pindum teen bi la yem boobu dama naan moom combat bu mun naa nañ jaan ak sax duñu xëccoo pax waaw loolu moom waxu mag la waaw jaan ak sax duñu xëccoo pax làmb jooju xëy na wax ji mooy bëri rek parce que Balla Gaye koo xool xam ne champion la foofu moom dinaa mel ni kuy xaw a far moom Balla Gaye dinaa mel ni kuy xaw a far su may wax ci Balla Gaye parce que Balla Gaye dama la waxoon contre Tapha Tine jëloon nga ma may la Balla Gaye neexut a ñeme Balla Gaye mën nga ko ñeme nag ci fast food yi ci Brioche Dorée yi mën nga ko ci plage bi mais tanoor anto mbaxal bi fële ba at bi nee par yaakaar naa da ngay ñibbi ngay gën a bëgg ka taxaw de. kon du ci dara du ci doole du ci fit du ci dara. non foofu moom wax dëgg yàlla moom Siteu moom wax dëgg yàlla foofu moom
ah sama mbokk séeréer la moom wax dëgg yàlla mais ah di ko wax di courage quoi. mais tey ak ni mu ñëwee nii indi xatar bi ñu bari jàpp ni dafa am lu mu mën a jaay Balla Gaye c'est-à-dire que ci communication ci changer wax tey noo ko gisee. non xam nga jàmbaar Siteu jàmbaar la gis nga jàmbaar boo nga waxoon tey ngay dee sax mu leer na ko day dee tey faa mu fee mu def ay affaire mais moom moo la gën a xam ne arbitre bu ne par dina tal leneen lu tax lu pim lu waajoo di wax pimpi xaw ma xeer bu ñuul bi xeer bu verte bi. kon combat bu am na favori. ah mais boobu 300% favori la am. combat boobu mën na nekk crème glace la non crème glace la. xam naa gars yi dañu wax mais crème glace la combat boobu. mais Siteu mi ngi ci ay liggéeyam de bu dee doole mi doole. non Siteu ñëpp ko nawloo Siteu ñëpp ko bëgg parce que Siteu bu muy dugg ci làmb ma dañ ne motul mbër man Siteu maa ngi fàttaliku mbapat bu muy bëree stade Amadou Barry ma gis ko Siteu jàmbaar dëgg booy wër jàmbaar jàppal Siteu parce que ku ñëpp ne kii du lekk xaalisu làmb góorgóorlu ba lekk xaalisu làmb ba tey ñu naan ko Siteu ak Balla Gaye kon Siteu jàmbaar la mais Balla Gaye 2 moo doon koo xamante ne mun nga ko yàpp wax ko lu nekk waaye bu ngeen duggee ci géew di nga tal leneen lu dul di ko xool doo siggi sax xool ko parce que moom mbër la boo xamante ne moom du la may nga xalaat moom yow li ngay xalaat moom concerné wu ko moom li mu bëgg def lay def te du arrière du la arrièreal benn pas boo gisee combat yu mu ñàkk yëpp loolu moo ko rey Balla Gaye 2 moo xamul arrière ginnaaw moom pour moom arrière amul ci àdduna pour moom arrière loo tax Siteu di am problème waaw parce que Balla Gaye bu dee doole am na ko bu dee bëri kenn dàq ko Sénégal bu dee fit am na ko waaw. combat bu jaruñu ci xuus parce que yow jàpp nga ne am na favori quoi. non jaruñu ci sori am na favori ku leen amul favori day wax lu ko neex am na favori Siteu kay xanaa kay cantam yi muy def sa su amee victoire xanaa mu teel ko def rek. na ko teel a def rek bëggalee ko gaay parce que xam naa ne moom bu ko deful du ko defati. waaw. mi ngi noonu combat bu duñ ci xuus comme que yow jàpp nga ni am na favori parce que comme ça su ne comme ni nga waxee nee nga comme na ko waxee xaw ma lan du ñu bokk pax tey dañuy ñëw si benn waay muy Pokola mu doon ko xamante ni pay bokk naa si ñi nga xamante ni peut-être dugal nga leen ci làmb wala bu ñu dugul ci làmb tamit jaar nañ say loxo daal di bëree tey kooku noo ko gisee Pokola ci yoonam ci làmb. waaw man Pokola Baldé moom wax dëgg yàlla gars yi bu ñuy wax ci moom di wax ne Pokola lii Pokola dañoo xamul Pokola man Pokola wax dëgg yàlla kooku mën nañ ko mbayaal la xaw ma waaw mën nañ ko mbayaal la rek parce que Pokola ko xam dëgg xam ne Pokola yi ñuy li muy defi moo ëpp li mu war a defi moo ëpp li mu def nii waaw man yor naa Pokola dîner di ko entraîner Pokola bu mësaan a ñëw dîner da ngay gis mu ñëw sol benn pàccam ak benn siletment am ñu entraîner commencé dañuy entraîner bay bëgg a dee mu dem ci dex ba puus ba ndox mi dañ mu naan bay bëgg a dee. naan ci ndoxu dex bay bëgg a dee mais su mu ne ko mbër waa ndox bi ngay naan rek mu ne waaye lii rayu ma comme ni muy waxee waaye lii rayu ma ba pare buy entraîner day doon koo xam ne da nga yaakaar nañ ko solal ay moteur lu ñu naan double moteur sans radiateur mooy Pokola Baldé Pokola moom day entraîner comme mbaam moo Charles ñoo doon ànd Charles ak Babacar Baldé di ko nuyu Jacob di leen nuyu dina wax ne ñooñu moom waa écurie Falaye moom wax dëgg yàlla bu dee entraînement moom gisuma ku leen ko gën a ñeme parce que man mbër yi yëpp jaar nañ ci man parce que même ay ordinateur ay Serigne Ndiaye 2 mi nga xam ne moo war a bëri Dour Sané waaw ñoom ñëpp jaar nañ ci man di ko ñaanal ndam di ko ñaanal victoire mu daan Dour Sané ba pare Eumeu Sène tamit li mu waxoon mu def ko waaw parce que nee na ko bu daanee Dour Sané dina ko may sens kon Eumeu Sène Serigne Ndiaye mi ngi ñëw daan Dour Sané nga may ko sens waaw kon Pokola lépp Pokola mu naan dara safu ko li muy wax mën na am dara ci làmb non waaw xam nga làmb dem dafa doon loo xamante ne wërsëg la parce que yàlla bu tuddee ne da nga ci am dara bu tuddee ne doo ci am dara waaye tamit Pokola combat bi am na nu mu ko bëree am na ñu mu jubool bëre am na ñu mu juboowut ak bëre léegi am na ñu mu juboowut ak bëre daan ba mu jàpp ne loolu mooy dëgg exemple na dem si ñu mu juboowut ak mu fexe jubóog ñoom waaw
parce que victoire bi am na lu bëri loo xamante ne du feeñ. parce que moo daan. waaw parce que mbër bu fekkee da ngaa daanu. de un bu fekkee Pikine nga dëkk. da ngay bëgg Pikine arrière. da ngay bëgg Pikine nekk Ndar. parce que oto bi ñu lay dugal pour nga dem Pikine doo bëgg mu gaaw a yegg. deux da ngay bëgg mu timis. gaaw a ñëw pour mu lëndëm. pour booy dugg. ba bu fekkee dañ laa daan. pour booy dugg kenn du la gis. pour mu lëndëm mais bu fekkee yaa daan nag da ngay bëgg Pikine ñëw dugg sa biir yaram. da ngay bëgg 2 heures. doo xaar sax yow grand combat bi sa mag sax wala koo boo xam ne léegi baay bu doon bëri doo xaar da nga naan booy kaa leen ñibbi da ngay waaw parce que da ngay bëgg a dem fekk fa la fa nekk gars yi lay xaar ak yooyu kon loolu yëpp kon Pokola képp ki nga xamante dafa meroon Pokola wala Pokola daf ko mere Pokola na dem ci moom jéggalu ko baalu ko àqu ne ko ci mën nga bokk parce que làmb benn support kenn koo wàññi nga benn supporter ci yow Pokola bu bëggee doon champion na plus nay doole bu mu mere kenn Pape Sarr mi nga xamante ne sax dégg naa dañoo am ay réeroo na dem ne ko sama grand nga ñu waxtaan ñoom ñaar mu indi ko keneen ak keneen noonu parce que nit ki bul xool tey xoolal ëllëg waaw xoolal début bi man maa ngi nii man amul champion buy bëri ci làmb yi te jaarul ci man amul champion buy bëri mooy lutte simple ñuy bëri ndax xëy na nag li may génn du bëri mais ñoom ñëpp xam naa seen qualité ak lu ñu mën ak lu ñu capable kon Pokola di wax ne yooyu yi ma ko wax nii bu ko defee day doon champion parce que kenn ku la mere ci làmb kooku moo yàq sa làmb ngay xeeb sa ginnaaw mu mere la mu dem toog frustré wu kooku moo mën a yàq sa làmb facilement parce que moom moo la xam moom moo départandoo ak yow moom moo xam ni lay yàqal kon di ko wax ne Pokola yow sama frère nga xamante nañ bu baax sama waay nga képp ki la mere demal waxtaan ak moom koo mere demal nga jéggalu ko ngeen ànd liggéey parce que champion ngay doon. tey mu daan mbër mu mag muy mais ñu bari nii tey kooku dafa nekk ci ay xat-xat wala tey waa Parcelles lañ koy jàppalewul tey mbër moomu noonu nan nga ko gisee moom tam. waaw Talfa moom wax dëgg yàlla gars yi dañ naan dañ ko jàppalewul man gisuma loolu. gisuma dañ ko may non Parcelles amul loolu. waaw man li ma xam si ñoom. amul loolu. parce que comme ni grand combat bi suñu ay Modou Lo comme ni ko mbër yi mag yi di defee ak yeneen ak yeneen. loolu la ñuy wax. nekkul ngénte yëpp nga mën a lekk seen laaxa waaw bu fekkoon na nga ne sax ngénte bu am damay lekk laaxam yaakaar naa ne yow yaa fiy jógee waaye ngénte duñu fi jógee. Modou mënu dem fépp. Modou Lo nekkul fépp la mën a dem. mais mbër tamit warul xaar moroomu mbërëm ci fépp. mbër li ko war mooy mu nekk ci li mu war a nekk. damaa gis benn mbër bëgguma tudd turam. day ànd ak mbër mu mag suñu demee entraînement ba ñëw mbër bi leen di woon ne leen kaa dem lekk xar këram ñu dem mu def miche wi def gaay lekk nee na mu def ko benn yoon def ko ñaari yoon neen ñu waat ko ñëwul neen ñu laaj ko la moo tax ñëwoo mu ne kii su ma toppee ay xaram du ma nekk champion bàyyil ma fexe def li mu def pour ma man jënd ay xar ma nit di leen woo yéen di ñëw di lekk ci man loolu la mbër di doxee mbër da ngay gëm sa bopp mbër bul nekk siika mbayu kenn waaw di yor ay cimbukaay mbër wala ngay topp ay mbër noonu yow mbër nga yow gëmal na yow mbër nga ku ñëw nga ànd ak moom ku ñëwul nga naxanteeg moom mu ñëw mais non daanu nga rek jiw jàppale wu ma kii jàpp non Talfa ñëpp ko bëgg Parcelles ñëpp ko bëgg ñëpp koy jàppale xëy na dafa xamul Pokola bu muy bëre Pokola man mi su ma ko yow mi boo ko romboon fii yow mi yoon micro bi da nga naan ko kii de su ma bëree moom dama koy rey parce que intérieurement moom dafa am doole mais nii boo gisee Pokola da nga naan kii nu muy def bay daan nit ñi Pokola xeetu Modou Lo la man Modou Lo bu taxay ne ma taxaw dama naan kii arbitre bu ne prip ma dammati ko man loolu laay wax parce que xam naa Modou man nii ma toll nii ni ma noo tax taay boo toll rek loolu lay day toll ak yow te or ko bi ngeen jëflantee mu gaañ la waaw. acca mi ngi noonu Zane dañuy daal di ñëw si jeexantalu émission bi xanaa ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès tey fan la jëm ak lan la bëgg parce que moom tamit wax dëgg fi yàlla jot na tamit mu nekk ci champion yi doon de champion la sax. waaw Sa Thiès moom yaakaar naa ne lépp lu ko xañ ci làmb rek mën nañ ne yarom moo ko xañ yaru ak baaxam moo ko tardeel xam nga làmb nag am na fay tool nag dañ naan affaire ceddo la mais loolu ay réalité la dëgg la de làmb pay saay day nekk affaire ceddo faaw nga sadik
mais boo baaxee du trop. Sa Thiès deful dara muy dara. Sa Thiès boo toogee moom waxtaan ak moom nga xam ne kii deful dara muy dara yàqamtiwul dara. Sa Thiès 1000 francs moo ko gënal 1 million. ku xam Sa Thiès maanaam moom yàqamtiwul dara. moom na toog ak ay gaayam nekk si jàmm yi waxtaan ak ñoom di balagante ak ñoom dimanche mu ñëw ci terrain bi football ak gaay yi moom nice mu tax Sa Thiès gaay yi dañuy wax mais yàqamtiwul dara mais nag Modou Lo ni Ama def may sarak 100 francs loolu yaakaar naa ne war nga ko mun a def may Sa Thiès 100 parce que dégg nañ fi Modou Lo Balla Gaye dégg nañ fi Modou Lo Eumeu Sène dégg nañ fi Modou Lo Bombardier yooyu yëpp dégg nañ ko fi mooy Modou Lo Sa Thiès dégguñ ko Modou Lo Sa Thiès dégguñ ko te lamb ju neex la te Modou Lo bés bu jëlee Sa Thiès nga xam ne nag jël na mbër de Modou Lo bés bu jëlee Sa Thiès loolu mu ràngoo noonu loolu mu teg ci bopp bi noonu daf koy aale de bindal loolu kay maa la ko wax waaw Modou Lo bu jëlee Sa Thiès xam ne jël na mbër man Modou Lo xam naa ko parce que lu tax ma ne Modou Lo xam naa ko man Modou Lo yee naa ko ay fajar ba sonn entraînement xëy na nag tey boo taxee di ko wax fi dañ naan mais ni mu demee nii mais Modou Lo Talla Gaynde Dolf Super Jamono ñu ngi doon fanaan inte 1 néegu Talla Gaynde ñun bu ñu mësaan a yeewu fajar dañuy ñëw fëgg leen jóg ñu dem din ya ñoom ñuy entraîné Modou Lo mi ngi doon sol benn débardeur 0,5 ak ay claquettes léegi bu ñuy entraîné man maa doon yëg ci kaw garab bi aji leen koko man maa ngi doon ajul koko Modou Lo man ma booy bu ndaw boobu doon la ajul koko xam naa nag ainsi nag xam naa mooy loolu mais man maa doon ajul koko ngay naan léegi Modou Lo nag bu gaa yi bàyyee bu gaa yi musaana bàyyi toog ci taatu garab gi ay ñoom Talla Gaynde ay ñoom Dolf toog ci taatu garab bi noonu da ngay gis Modou Lo ci dini du bàyyi man daf ma doon yéem quoi dama naan mais kii moom ndax gaa yëpp sonn toog moom du sonn dañuy gis muy entraîné su ma ajee koko nag ñëw dagg jox gaa yi ñëw jox ko mun naan tegaat nekkaat ci entraînement yi Modou Lo man Modou Lo bu nekkee champion nii wax dëgg yàlla bettu ma buy daan booyu ndaw yi bu leen di daan nii bettu ma parce que dafa yàgg bëgg entraînement di yàgg di daj coono ci entraînement man ma ko doon fekkee parce que Modou Lo musaana toog ba yenn heure yi mu xaw a guddi nii du ñibbi da daan dem néegu Talla Gaynde fa la daan nekk ñu lañ fa daan nekk Talla Gaynde du ñu yónni Dolf du ñu yónni ay Super Jamono du ñu yónni bu xawee na gudd rek du ñibbi parce que danaan su ma ñibbee xam nga paay mën na ma créer yooyu image yooyu mi ngi nekk sama bopp bi maa ngi koy fàttaliku quoi ñoon entraîné ci dini yi ningi la yi fii waaw Modou Lo xam ne champion mais na may Sa Thiès ayca mi ngi noonu zan daal di jeexal waxtaan bi waaye balaa ñu koy jeexal mënuñu ko terminer ci li nga xamante ne wax dëgg fi yàlla moom mooy actualité bi kooku nga xamante ne moom mooy Fallou Sénégal yëpp ñu ngi koy daal di taxaw wax dëgg fi yàlla ci coowul dañ ko jiñ viol mu war a tëdd 15 ans xam naa ne mënuñu ñàkk ni yaa ngi suivre internet bi yaa ngi koy gis te yan kàddu nga ciy sànni. waaw xam nga tamit dañ ne kaso moom kenn yéenewu ko ku ko xam kenn yéenewu ko kenn même bu fekkoon moo ko def sax boo déggee ay war na tëdd 15 ans yooyu dafa metti parce que yow néeg bii nii sama néeg bii nii bii boo ma fi tëjoon tey heure bi ba minuit ma doyal sëkk ci néeg bi waxtuma nag ñu nar la tëj fenn 15 ans ci loo xamante ne ñun ñëpp ñu ngi naan nii la defee wala demeewul nii parce que nee nañ lu ñëpp wax mooy dëgg waaw di ñaan rek le président Diomaye di ñaan dañ xoolaat dossier boobu dañ ci xoolaat kon ko dossier la dossier wax dëgg yàlla dossier mënoo cee dugg mais en tant que jeune xale comme suñu morom nga defar avenir am lu bëri loo xam ne dafa nekk ci kanamam dañ xoolaat affaire rek dañ xoolaat ko bu baax a baax rek te xam ne ñu xoolee comme suñu bopp rek te ñu ñaanal ko ñu koy ñaanal yàlla na sedd ba mu génn waaw ba mu génn ak jàmm ak salaam. ok kontaan nañu coach lan ngay daal di tàggatoo rek. waaw li may tàggatooyee mooy di wax Serigne Ndiaye 2 dafa war a bëre. Serigne Ndiaye 2 bu Fass dafa war a bëre. muy doomu golf jàngee école Adolphe Diagne man ma yoroon ko dugal ko ci làmb dañ ko entraîné ba mu nekk champion tey mu war a bëri Doudou Sané di wax ne waa golf
nañ jóg jàppale Serigne Ndiaye 2 parce que doomu golf la donte bu nekkee Fass la nekk fa mooy Ikirem mais doomu golf la produit golf la te day tiitaroo golf di lancer appel kilifa yu fi nekk yëpp ci golf jàppale Serigne Ndiaye 2 ngeen di leen nuyu bu baax a baax waaw di nuyu waa golf waaw di nuyu sama club bu nekk géej ñu nga maa leen di entraîné di nuyu tamit waa Sénégal di nuyu ñëpp di la sant di la gërëm wasalaam. ayca mi ngi noonu jërëjëf mbokku internet yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci kontaan bu baax jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo seen di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan.